rew mi yengotina ñu nekkan mo fi jaar xolal ma jal jal yi xolal ma bin bin yi cristal yi di takal ni jamala cristal yi waaw door leen namba bi ngeen jël ko ak ayda mom mu jox leen seen order ci lu gëna gaawé ñu nekkun +221 766 922 402 ñene 766 922 402 ñene kan la ñene ay da bindi moy defal yu yange yi yu rafet yi nga xamne bo len ko dina ñu walal ma fanaanu kay yi nga xamne su tangé rek boko Crystal mo fi jaar ami ban ami mi nga xamne moy defal yu yanje yi di defal ay setu yi nga xamne mën nga ci xol sa bopa di ci xolante sa alaaji way na ko ko solo nokoy defé number ba ngi ni tek ci sa loxo nga door ci say baram nga mëna jokkok ami mu defal la ay pagne yu yanje ay setu yu yanje ay place yo xamne ding ci mëna tek sa ay way nak ami na ko ko solo mom ay bo fa demu ci yow la numéro yaangi ni ci souf nañ la ko defal te boko soxle fo mu tiné ami na la ko yonel wayo nak lo ci tekati na xana bi moy ban bi moy lu mi bi moy xol mi bi moy ñu setu bi moy ñu leral bi moy ñu tek suñu bin bin waaw won ko say alaaji te bu ko xole contane bi du gëna bëss biti di uti keneen te luma ci gëna neex mom lo ci gis rek dina melax te ding ci gisat sa bopa te alaaji nak nonu ko suma waji waxe dina am fuñu lon ko say jajali ak say bin bin nak kon nak wo tek ci dara gis nga luñ nan melax bu deno rek leer te gis na ne dal bin bin ni mom leer na setu yi leer na te cristal yi leer na lolu kan mo fa jaar moy ami ami bi nga xamne mo nekk ci Amerik dor len ko te gisi ami wa jaje fa yo manak mom de tay dunda ni lu metay taxul mo bay ndax mi ni man la nop man nit ma japp se gam ne re musa dem jël sama adun nak bi rek biti japp ko sama xari tiri wa meri fayi yebi wa taxul ma bay dama gumo tengi nop album progressi man dor gena bak bi sore setané jay ko mu jangora mu kado git dem na dem na dem na bay na ma chole git dem na dem na dem na bay na ma gachi ge git dem na dem na dem na bay na ma chole git dem na nonu dika dal ci neegi be sama romi jigen nonu nonu jigen war ko def ki man la pousse li il way man ko habem ew lim def de ba mom bu ko defé tay fam na policier ñoo arrêté fi man ko har ki xana xamul ne man dama ko haje hejjal dama ko hejjal ki xamul de way man ko har ko haa bam ew te man ko haa rek bam ew bi nim behave de ma mu behave ko tay tay dina gis on the side of me dafa am sax luma don set affaire serigne rek la don set motax ma yolomal bayiko ki xamul ma de buma ko eno be bi roe be fetti ko dina xamne yep rek digala xamul ma bu moytu wut nako fi door be tok ci koom ki xamul ma Aïssa way ana Aïssa ñu ci suma jéké no def ñu def yang ci jaw ban no ma né rawé lan nga bi loy né rawé ya séri wa da ngeen ma doon soddi mbadi di ma pousse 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 santé santé ki su pousse fi ki pousse fele lolu ngeen doon def dé li ci stigi la ko gisé way xam nga jigen rek so ñewé ci mo sam neegi moromi jigen lu ko neex def la ma togn suma bopa de man ma togn suma bopa kon ay sa yaangi mer yaangi amé mer befe no man dumay faté mer dum ma koy faté ba balal ma ñu na dem ak sax duma ko faté ñu la dem né dañ sa pression bi la la indi jaruko oppa na jaruko jaruko yow ya ne da nga buga li di telefone ko iphone la jaruko jaruko dumako jël dumako jël jaruko way ñaan na la nak aïssa amut ñaan de yuma waron ngeena set di mba de xana deglo waron ngeena xala di mba mané ma deglo li olof ñay wax olof ñay ne boña lamé ñoo deka
té toujours boñ mata lamé suñ déké suñ déké dañ lay muñalanté matu ma djom buñ muñalanté wu ton du ba ndax fofu mom buñ muñalanté wu ton ay dara tafa am ndax té toujours boñ bi dina mata lamé bi té toujours dina nacc motax nak ay moytu dafa wara am moytu na ay sa djégal no man duma dé balalé nak dé ah ku dut balalé nak xawma nak lo tan wax nak légui du may balalé ma melni ma tamé nga do waw waw ben doko kon dina ko dok tapit kon doko aïssa dina ko dok ben dok doko dina ko dok ben dok yow dafa bëgga uppa loxo lu uppa yow ya ma fékka ci suma neeg ah dina la bëgga wa yow ya ma fékka ci waw motax nak dégg lo li mala wax né la ñew ci biir neegi jék mako def motax na nga wara behave ni jék ba bu gëy ya ngay déggal li mala wax suma ko défé na nekka na da nga bëgg ni jék ba bu gëy du mako def duma ko def même kon nak li nga ma dé wax tousu kon na gis luma neexu jotam kon parel ah parel ak sango say rongoñ man hay man do ki lu yaakar duma jigen juy to ah tay la nak duma bobo jigen de baxna man yow li la la li di la neex ah lim doon ah limu doon fi nga joge de ya joge gambia nga joge la joge noko indé rek ma ngéralé la ko ñoonu ay sa kon dé paré la ngéer paré la ngéer yo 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 lalla yo lalla lim doon fa nga joge gambia lim ko la joge da nga fa de gay europe munuñ ci lo fi nga ma fekk yow aïssa yow suma lay neexal nga biña ka def ay affaire ko nga neexal ko nga neexal man bra mo bugut sa neexal ko mako xamé no ko xalé ma ngeralé ko yo lalla lim doon de ci ma lay ma way ne ma sa munu mako am ci neeg bi lalla dama la ma yo lalla yo tam la la ken amu fi jaama way neema sa munu mako am ya fi indi lu mere yow tamel ma la wax ah holo no sen bo munu ma raxa suma gemi mi sa tuli sa munatu mako yo kay nga da wax yow dimbele ma la la wax man sey man sey ki suma cousin la mboka la su ñewé ci kër yow bu ma xol su ñewé ci kër ñu tok ci yow nga muñal ko ah nga muñal ko way bu tok di xulo mom ci geeb bi bes bu nek yow tam bu tok mam sey aïssa ku ne ka tok fi fatama yeen ngeen yi ci ngeen yow te mag ngeen do len xalé li di tok fi di defal ci geeb bi ni men i xalé yi dem school mané xolal dama ñew nuyu ko indil ko président bi téléphone mako degol buguma ni na ne la ni man jégg na ma fekk suma neew paré dima dominer ki ne ko di fi jéggante pour lan ni da fla ko jox ci xol bu seena dima su guddila mako wax ni yow la ko dinal buga nga wala bugulo mané su bugul ma jox ko la yow nopi genn ci buga nga wala bugulo su ma randa tout li table bi lay jël rek en la ko ah ma randa tout li eh wala mobile bi hmm nim ko def house lay yow mom na la leen la nga li xew dafa gene ñibi du dem nga ne da na ñibi way dafa yomba kon mu yomba ci yow di nga ñibi borop da mu yomba ci man man ma dem da na ñibi ma waxon ne keer bi ngay genn na te bu mom ala yow na mema ma wax da nga wax mema ma waxo ne dama dem suma yaay ma dem fek fi lay tok bañu mako sax be police bañu mako defante yow xam nga ma sax yow yow xam nga buma la ne fi lay tok deglu ma do yengu yow duma sa morom duma do yengatu man ngay wax man ngay waxal di wax suma dem wala degal gis nga di wax suma demé da fa yomba torop ci yow bi lay di nga gëna ké ma demu fek bi lay di nga gëna ké fek la demu fi lay ké ki dim fi gëna ké ki fi té do yéna ma togué ni ah ma té yéne ñaar ngeen gëna moma kan ah hé man ké luma def man fek la demu man luma def ngeen bébé yow ké yow ma tok ci yow waxuma la mom dé ci yow dafa yomba bi lay di nga gëna man dañu solem fi togué yéna ñaar jël boom ah di ñaar jël boom ak ko fa bakké ni diko écha diko diri be mo sax metti colon police yo colon police colon police mo ñu gëné ko képp ké colon police demal police demal police ah ko lay def gay collect do fi fanan tay ay la ma fé fanan de fanan la tifi ñu sét mom ci yo har ma ñew bi lay di nga gëné ké gi day dama ko gis oyen police ah di nga gëné ké yo oyen oye police ndiga geno so oye police nga gis ka may tey ka so non non be oye police xam nga lim fi alaw ak lim fi alaw
oyel police yow xam nga ñata xamu ñu way ñaar xam nañ mo tax na nga wara nopi duma nopi yow nga du ñu nopi ouyima fa dem man dama haar police yow dem police dina nga o police nga leena nga o police yow police dama do soob non rek bu ñu nopi ki dafa fi ala daf ma sis di ene affaire la yow fi ñu ma sis ko fa xel mu genn ci kër bi ma yaw ñu dess ah xam nga la loolay am ya ma am loolu moy am kon dina def loolu ya ma wax def am ngay def ya ma def mo yow jilan ngelaw rek ñu dañu dem ngelaw kon xara ma so dina dem defal ngay def jonson mi ni ni def ko sakol bu sore de ba ba nak kon ma ngay dem doxanti bu yag nak ay ay do di ngay gëna gëgë de xir mom li fi gëna boy wax na la boy man dama soxla sama xaliss bi boy ah depuis kagne dafa yaga men
dédé bu mo wax lolu way every day boy next week boy yang ci téléphone bi rek boy yang ci téléphone bi rek boy do dé xam boy garal boy garal ko démé ko wax garal rek boy dédé boy next week dafa bari trop boy every time next week boy moy affaire wa légui naka la non fu nekk ni boy weekend rek boy ma jox ma suma xal weekend rek wa ok boy amul ben problème yow si kanam boy boy dafa am suma bien appako boy mu amel suma xaliss boy depuis kagn mang ko topa boy fada bi boy next week boy yurut guerre boy moma luma jaa suma xaliss te yow dañu waxante won ba legui gisuma dara ko lu lo ma texti lo ma lu la ma jaal la boy mangi amat benen di dëgg mel na xana naka la volontaire yo xana demul fa am boy dem na fa boy fay kër gi boy wa kër gi naka kër gi dal li mo fa fekk dal neewul ma boy la lu mo su mala understand at all boy war nga bëgg dal ma ñu dila jor rek te yow xam nga ah wa naka la boy way numa mëna ko mëne comme demba amul fa dara demba demu amu fa dara demba boy dafa melni kër gi lu mo fa fekk dara ba boy gis nga ni ma toge ak ni ma joge yebena da nga waral lolu boy mo ma understand sa boy dama dem boy ci sasi boy mam seyne mu nga tegg bro di ma ti di mo buma di ma jaay doole wax na ko ko nak mon ko sa kër nga ma jaay doole ma ngi amal bi ni influence suma waji du ma la don wax afia nek italy wa nekete ndo bu nek ni tofa jarbaati bro la do ma wax ni mang la wax lu graw bu fere judit call na ma tan ni dama wara tassé mom because da fa dem judit moy lu tuti lu tuti lolu nonu yow lo nga wax ni garaw ni yow avia jarbaati kato moy ma dem boy mo nga fa la nekkal mo mom affaire am nak da nga waru boy so nak la nak ma sirete dara nak boy ya gis ma ngi regle yi fi bax na ma way ay so waji la yo yo sa dugalante mo bari boy yow dag ngeen dugalante yow pare yow fan ngay dem ni sa ma dama mo ga dem ci gis mo ben papa ni ye sa fe leeru yow bi ma ko la nga kan la dajje ah gessal de nga wax ma kan la dajé non halata rek wax ma kuma dajé non mu no ma gess nak boy bu bofa bi baxut sa waji ñaare la mi wax taw ma jabara bu fess yow ma ko boy te lolu mo taxone ma gëna dem ma dajé système de système bi dal mu la laté dé dé def la bu ngeen gis man xam nu fa démé nak boy naka la jël lo contact non jëluma contact wax luma jëlé contact jabari jabar boy di ma boy say mayut ma chance boy ben ñaar mu ne ma jogal mono ma ci fa système bi boy non système bi kan dafa woné mo xamna la nik taw ndank daan jëw da nga wona diga dem na fofu nonu say joxon na ma ay bagage duma dem taw trial boy so mune am no mbam nga jox mako boy dama ko soxla bu baax bu gisé ak système bobu nga wax fofu lo xamné boy lolu ru cool boy li jantel mon nombre bi boy am xam nga luñu wara def ñun duñu def koto bi nga wara di naj rek mu laaje ba nga ñew di ma sira ko xéte ay sa mu ñew suma koor ba so ko tiyé dina mëna tiyé koto su boba di nga am dara système ma ko wone na ko sét xam na tay na jima dem xam nga lockdown bi la wot lockdown su jéxé na jima sofing dara xam nga ñu jima def dara sét ko yino ah du defal nonu boy yow tingan xam nga ah boy da nga damu ni nda non ah boy mën nga fi bay boy yo xam nga sama affaire boy wa yo la yo anything yo bi nañu gëna taxé boy wa defal lolu boy so yo nga call ma netting so mi information na la xam nga yo xam nga lolu so amé yëngal rek nu fa daan démé du ñaagal boy defal lolu men ok boy iman porque na ba bi sore se tane jay ko mu jangora mu ka do dem na bay na ma chole Baby! Na? Ah, bin da. Ich habe eine Nase, wenn ich mal durch die Ich bin da, Mac. Ich habe einen Make-up. Ich habe einen Regler. Ich habe einen Regler. Ich habe einen Regler. Ich habe einen Okay, wait a minute.
Mboge lo mboge yeah yeah mboge mboge lay dama don def da florek di def man luma neex sama jigene tek moma bay sibir musut mako xole wala moma koy jappe rawatina moma koy toge sayuma koy gendi nakharal No no la may gendi love Di ma yerem taxi di ma sutural Di ay da fam dole nak Man dama ko pousa pousa pous be sona Mu melni fer lay pous Man dama tegon woni samp ci souf la Dafa degge du mouf Ana ki daf tan def bore Su ko neku di imam mbure kat len Ah war nga se xam dara Di Ei, mam si mam, mam kau malin. Macam ni hamna mam ni dem ni beri. Ia nak bawa mam. Mam ni semua mam. Mungkin tu fakir. Aku nak bawa mam. Kena ikut esnor dek. Ayah, doleh mam mana awak aku? Doleh tu fakir. Macam ni buma si pere. Macam mana si dereng galau? Mana macam di mana? Dah. Kena balik ke grup tu. I'm going to go to the house. Mau di depan lubar, wah salah aku ni jenis di depan lubar. Fifi, seri filala de fifi, fifi, fifi. Kulame ate, da gulfay la nobe. Siri ma demon, legi nyotina. Kulame ate, da gulfay la nobe. Siri ma demon, legi nyotina. Jegal masina khariu malateke. Nekud man luma bugon jegal ma si xaju gudiuma la joy lo nekud luma bugon am nga ndaw ko mumi su ko gisul ta fawe karabul sutu dola maker dang ma taxawal sinaj basiker defal ni ci wero Oh, ini mungkin membangun terweru. Terweru juga. Asalnya. Jadi apa kunci nak? Iya, apa kunci ni? Pan hidup ni lah mel, apa tangga? Hah? Lalu membangun mem. Lalu kita mau gin sunobi, sunobi tu masih sana. Sana nyetik kawasan tahu sutu fadu kos mau tengke. Sana. Ah, sana tu sunoi. Kamu kali gina garau di sana bi. Kalau sabir bi, apa real bi? Enggak di gana gua, enak biri kiri falan enak. Iri kili selah, kita tuan kan ni kat rumah kali. After that, orang yang nyopir di sport. Orang ni jadi macam sport mom, nak kau dekmu. Wah, benda ni rek mom. Wah, dah dah. Semua jawab rek si kiri. Di mana jawab malay kerja dulu. Orang kan ni. What are the fan gak siap? Di mana fan? Wah, mau aisyah nanda ngaji. Mom, mom lu kau mesti semua mana am banyak rek. Mom lulu kau dek fatah. Tuk di enjoy tuk semua jawab si kiri mana mak kafanya kafeida kini la melak yaud mula jisi bete dengan niaga korom yunai kalau madura si bete buku file mana masa amna lu malah buku na lah kalau dah madon wara jok sate tag di swing tag di apa semua kalau pergi saya cuma satu orang dati macam ah ayah sejuluk Kau fikir saya nyawa gut? Hah? Wow.
jël ko dé dédé lolu fék ay sa ñëwagut hein ken sét sét nga ko pos nga sa calvi dafa bari pos mané pos yépp la liñati baag yépp la liñati yalla ma timbe rek kéka ma nga amé won benen xaalif mom la tégg hein am nga nekk na li kërëm na fekkon na fa ay jalax ba bari na moto bëgguma ñoon janax yi rek mu naan ñoon la xlaf dama dee bëgg ñu ñëw sa kër mu naan nekk dafa palpé dafa dugg ñu palpé neeg bi yow xam loolu xlaf maa ko beeta mi yoot si kër bi mu naan ma ne ibina bundab te fekk bundab dama ko dee caabi ñun suñ caabi bi kenn mënu ko indi waaye lax dugg na si neeg bi te xaw ma ko indi loolu gaw ma ko aw legi man dama fen dede way bébé nak suma la wax na bébé nak bu ma dede vive magi ñaka fay de yoy no suma la waxe rek jël ko laf la fekk muy dugg ci bir di yoot kon ma laaj ko ndax mo jëtu won de mën ñu ko baña laaj xaaliss bi daal dem na daal dañ ko baye yalla fi ñu nak ne ko sa wuur sak xaaliss mo mu ne ko sa wuur sama mbul ci sonna yow da nga wara def ni tok li nga luñ am ni environnement bu baax bi ida fa ci da xol dara du ko yaaka kon baye na xaliss na 200 bi dem ngeen lu ma xalat mom tek suma bop bi ni ci dane la kon baxna rek baxna ah baby na ni le ah baxna ci kay mo nonu nga di mom ma du fi xaliss be tax nga ni bañ dede xam nga 200 tamit dafa sax ci xol waye mom nañ ko leen ko lijeenti waye baye ko ni suma yow da nga gene sax ñu o pa lijeenti ñu ko sa pa bu nonu pa lijeenti mom mën na lijeenti lu nekk ah ñu mën na ko lijeenti waye suma ron yow mom nga fati xaliss mom wax sax la mom ah fi sa mom tay dafa fess ni dafa fess ki ñu taxantu xola niti wala gën ñu gis li kanami ay sepp rek doyna tu so hulo rawatina mu makoy toge sayu makoy gendi na xaral nonu lamay gendi lof dima yerem taxi dima sutural wo man ki yem na ma buma deme besona xel gi dal di ñow ma xalaat ki lu ma ko def ma xalaat mami ak lu ma muñal si la xamne di gaban si ki seri fi la la re fi seri fi la la de fi glamme a tay da gol fay la nobe seri ma demon legi ñotina glamme a tay da gol fay la nobe seri ma demon legi ñotina jegal ma si na xar yu ma la tekke nekul man luma bugon jeg yo kita sa nek wey ah lu tuba bi nga ligel mo nekane michel hom ah michel amo nekane michel michel ah alice naka lañ di waxe bi na nga def viget dafa dof nak ala scoutin yo te ma jangi jaman jangi mo ko dafa metti la ko ci ar yu mala tekke nekul man luma bugon jegal ma si xaju gudi yu mala joy lo nekul luma bugon am nga ndaw ko mu mi su ko gisul ta fawe karabul la sutu do la maker dang ma taxawal si naaj ba si ker ku deme xamo fa nga dem te nga delu yow mi fa nga joge jox na Hello.
I'm going to go to the house.